bismillahi rahmaani rahim gontoon naa ci université bi léegi di seet liggéey bi gannaaw boo xamee ne ëllëg la ñu ko war a daloo incha allah tax nu yëkkati sunu xalim di ndokkeel Cheikh Mouhamadoul Mountakha waaye di ndokkeel murid yépp rawatina ñi taxee woon wàllu liggéey bi qaala alfaqiru ahmadul makkiyu man cheikhuhu muhammadul makkiyu qaala alfaqiru ahmadul makkiyu man cheikhuhu muhammadul makkiyu alhamdulillahi ala kamali mujammaci alxadimi sil jamali ahmadou baas jógal te jël xalim yi ndokkel sëriñ tuuba wayal ko ndam yi Cheikh Mountakha sa jëf ji doy na jaar-jaar doy na jaloore mbakke yaa di jàmbaar fanweeri milliards yu tofal juróom-ñaar nga def ci jàngukaay bi raw nga gànnaar wërngal ba mooy nit ak yeneenti hectare tabax nga lépp mbakke yaa doy waar wër naa majalis ba mu mel ni kiimaan lu mel ni moom amul ci réewi bii daan ngir yaari junni ak yenantu téeméer lay jël ci ay dongo amul fa waa keer kem ñetti taax lay yàquloo simaak feer grand modèle ba am na ay ascenseur ku gis bu ndaw ba xam ne yàqulooy xeer liggéey ba rëy na am na ab ascenseur day jël juróom-ñaari junnim ci dongo ak yaari téeméer kaare booba jàngu gis naa fu wàllu alxuraan wu yaatu daaray xasiida jàng fa jooy naa aatu kenn dootu jëggaani lu dee faaraasi ñëw na fi nun ko weddi laajal baasi wajjahtu lillahi kitaabati sinin wa qaadali xayral xalali wal funuun li tàmbulee baasiin bakaang di fóore léppang ci biir l'islam ji fii la foore agronomique fannami alimentaire science arabe lakkam wa jërte dem keer te am na système ba ñu naa CTB agent de sécurité ba laa fiy joobe te administration ba ku ëgg si waaru amul fandar amul fa waa Ndakaaru centre ya fay formé bu leen ko réere jàngu ba am na dencukaay yi téere bureau d'étude bureau de contrôle ya ne nañ Abdoul Ahad matal na rôle ya jiitu na jàngu yépp restaurant ba yéeme na lool jàllal ca restaurant ba Cheikh Mountakha liggéey bi mësta laal suuf kem yaari at mu gétti taaxi ñooñ keef mboolem murit yi wuy si woon liggéey bi war ngeen a sant yàlla wub ngeen kay bii yéen gaa yi techniciens yi ingénieurs yi yéen chef de chantier yéen a teggi tuur yi Abdoul Ahad ka yow sa sas yu booyul te mbéy mi ñor na sab liggéey ngu yaayul xeeri ngu ñaan tabaxe suufi njaareem yow cofaloo liggéey bi maaka laa yéem ciment 46 bi nga sàlloo wàcce ngir ne liggéey bi wér cofoo say sànce liñ taxawal ci central incendie booleeg local technique yi moom a gondi kon maa ngi joobe ndam li maa ngi ndokkeel Cheikh Mountakha mi tax ba lépp barkeel bi tayyi wal jës bi la ñuy dalooy ndam yaa ngi ne gàññi mbakk yaa di kàngam fukk ak juróom altine weer way ndeyu koor lanuy daloo jàngu bi yàlla moo di buur yàlla nga fi sax mbàkke dinaal di yeggal ma di la way nga di ma fal di rangal yàlla nga fi sax mbàkke dinaal di yeggal ma di la way nga di ma fal di rangal yàlla nga fi sax mbàkke dinaal di yeggal ma di la way nga di ma fal di rangal allahumma salli ala sayyidina muhammadin wa sallim